beneen bi ne dafa seetlu ne public bi bëreetuñu comme ni ñu doon bëree di seetaan match équipe nationale yow ban jàngat nga ci am et puis lan ban appel ngay def public bi pour ñu gën a ñëw seetaan. waaw loolu laa doon wax sànq rek public bi moom je pense que stade bi tamit fu mu situé c'est très difficile ñuy jógee Dakar ñu di jógee Thiès ñu di jëlee Mbour ba Casamance fu nekk di ñëw faciliter vraiment yoon bi parce que yoon bi moo tax xëy na joueurs yi nu mu tudd public bi di ñëw en retard mais bu ñu xoolee tamit deuxième période bi deuxième mi-temps yi souvent dañuy gis ni que stade bi day gën a fees donc di leen woo suñu public yi yëpp suñu supporters yi yëpp ñi nga xam ne gëm nañu équipe nationale bëgg nañu équipe nationale ñu ñëw jàppale équipe bi supporter équipe bi parce que tamit bu ñuy wax xale yi ñuy góorgóorlu li ñuy xaar ci public bi tamit mooy ñu porter équipe bi poussé ko bu ñuy gagné tamit dañu soxla suñu 12e gaynde bi dañu soxla waa Ali Casa dañu soxla ñëpp ñoo xam ne bëgg nañu équipe nationale bi nga xam ne ñu ngi dund ci équipe nationale bi nañu ñëw supporter seen doom yi ñëw supporter seen joueurs yi vraiment c'est loolu dañuy xaar public sénégalais nag du supporter spectateur nañu waaw dañuy ñëw pour seetaan spectacle alors que ñun tey fu ñu toll nii lu ñu soxla mooy ay supporters yoo xam ne dañuy pousser équipe bi pour que équipe bi mu dem ci kanam parce que bu ñuy laajte ñun ñuy def ay performance c'est important tamit que public bi ñu pousser ñu te boo leen ñun bu ñuy déplacé wu di dem bitim réew mais xoolal supporters yi nañuy supporter seen équipe yi Sénégal kese la gis ñun suñu supporters yi nii la ñuy def croiser seen bras xaar ñu dugal bu ñu dugalee moom amul problème mais tant que dugaluñu duñ ñu pousse donc pousser leen ñu encourager leen ñu ñaanal leen ñu pour que justement fu ñu jëm nii vraiment ñu am fa ndam